Ahmadou Bamba kenn la Ahmadou Bamba kenn la Ahmadou Bamba kenn la Bismillahir Rahmanir Rahim la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaare ci gox yi fasantikoo yi ngeen nekk di leen ziyaare ci barab bi nga xamante ni mooy Kennal Serigne Touba TV ci njiital Sidna Aline Souare Jalibatul Maraaxib ak mbokki taalibe yi ñu ko àndal yëpp di leen nuyu ñëpp di leen baalu àq ci at mu bees mi ñu dugg muy atum lislaam te at boo xam ne moom lañ tudde at taariq al hijri muy atu gàddaay gi ñu tënk ko ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam gi mu génnee woon makkatal mukarrama jëm madinatul munawwara ngir rawale ji diineem rawale gi njabootam buñ ne gàddaay gi nag waxaale atum gàddaay gi des na waxaale kon ni am na xew-xew bu mag bu ni baaxoo di def ci njëlbeenu atum lislaam muy xew-xew bu tudd tamxarit tamxarit nekk lu ñuy waaj ci 1442 daanaka ñu jàpp ko gàwwu bi di ñëw muy samedi mu laaj ay jàngat yu baree bari ak i laayante biir yuñ ci war a def bala ñu caa yegg ngir def rek ni ko sëriñ bi jàngalee njariñ yi nga xam ne moo ciy juddoo tan man cee jariñu dañuy wax ni rek tamxarit ndax ñenn ñi dañoo gis ni tamxarit bidaa la ñenn ñi gis ni tamxarit sunna la gisin yu wuute yooyu nag ci feet gi moo ñu yóbbe kon ñu war a def ay laayante biir ak i jàngat ba xam mbir mi fan lay tegu tamxarit nag buñ ko xoolee ci taarix feet la goo xamante ni diine yu njëkk yi ñoo ko daan feetoo mooy lu njëkk diine lislaam lu mel ni diine yahud muy diine Seydina Muusa alayhi salaam dongay Muusa yi ñoo njëkk a feetu tamxarit ndax ñoom kat danoo tànn bis bi nga xamante ni ci la Muusa amee victoire ci Firawna bis boobu ci lañ tànn def ko muy bisub feet baaxoo woon ko daan ko woor ngir sante ko yàlla mi leen may victoire ci kaw Firawna moo tax alayhi salaatu wassalaam bi mu gàddaayee jóge Makka ba ñëw Madinatu Munawwara fekk fa yahud yi muy dongo yonent yàlla Muusa yi di leen fa fekkee ñuy woor bisub tamxarit mu laaj leen lu waral seen koor gi ngeen koy def ñu tontu ko ni ko bis bii de bis bi nga xamante ni ci la Muusa labale Firawna waaye ci la diine yahud siggiwaat jëm ca kaw amatul benn noon bu ko mën a gàllankoor ndax Firawna dong moo ko téye woon ñoom ñu daal di tànn bis boobu di ko woor ngir delloo njukkal yàlla alayhi salaatu wasalaam ni leen ñun de ñoo gën a yey ci yéen yonte yàlla Muusa ñun ñoo gën a yey ci yéen ci topp sunnas yonte yàlla Muusa ca la daa di woor moom yonte bi alayhi salaatu wasalaam digal njabootam nga muy saxaaba yi ridwanullahi alayhim ñu woor ànd ak moom mu ne bu déwénee bu ko fi fekkee danañ ci boole bisub tamxarit ngir wuute tuuti ak yahudi aw jëfin dundale ci woor la ko dundale mutasawifu nii nag mooy borom xam-xam tasawuf yi ñoom ñoo ëpp lu ñuy dundale tasawuf ci wàll gi nga xamante ni moom lañ ko miine ñoom na bi ñëwee dañoo daal di roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek ci dundal gim dundal tamxarit
waaye dundin wi nag moo bokkut. kii da koo wooroon ñii di ko woor booleeg dundalaale amalu sahaaba muy jëfi sahaaba yi muy jëfi Seydina Omar ibnul Xataab moom mi tànnoon njëlbeenu weer ci atum lislaam di weeru tamxarit. Omar ibnul Xataab bi mu toogee xilaafa ci la waxtaan ak sahaaba yi ñu diisoo ci seen biir pour ñu jàpp ban dat ci la ñuy date lislaam yi ba bundee bind ay lettre yi jëm ci gouverneur yi ak lettre yi jëm ci préfet yi nga xamante ni état islamique moo leen samp ñu xool ban date la ñuy date lettre yi. ca Seydina Omar ibn Khattab woote réunion ca ña nga xam mbir ma soxal na leen tan war caa wax ñu diisoo ci seen biir ba dëppoo ni nanu tànn bisu tamxarit nan tànn bisu tamxarit muy bis wala boog nan tànn weeru tamxarit muy weer wi ni commencé atum l'islam muy weeru muharram. ñu ni la tax sax li ca daje daa bari ma tax ñu def ko dañuy gis ni weer woo moo sës ci weeru xaj makkatal mukarram bu nit ñi ajee ba ñu bisi weer wi ci sës woowee lay doon muy tamxarit. beneen bi ci topp tamxarit weer la woo xam ne yàlla da koo wor maalal boppam siteel ko boppam boole ko ci ñeenti weer yi nga xam nee na weer yi ngëneel la tur deret dagganu ci. ñu gis ni kon ngëneel yooyu daje ci weer wi kon war naa tax ñu tànn weer wi muy njëlbeenu weer ci at mi loolu jëfi Seydina Omar ibnul Xataab la ñu daat koy roy ñëpp daal ci d'accord ñu tànn bisu weeru tamxarit mu nekk weer wi nekk ci njëlbeenu atum l'islam. bu ñëwee nag gannaaw wax naa la côté taarix bi bu agsee nag gisin wi ci l'islam di gis len nit ci jullit ñi nga xamante ni ñoom dañ koy dundal jàppe ko muy sunna gisin win ci am ñoom gisin win ci am mooy bis la boo xam ne dañ koy feetu ngir gàttandoo ko at mu bees mi di ci def ay ñaan ngir yàlla defal leen tawfiq ci lépp luy xéewal ci at mi ñu mën cee jot waaye lépp luy ay musiba ak yu ñu war a daw ci at mi ñu mën cee mucc. côté diine ji danañ gis ni danañ ci liggéey lu rëy mooy bisub tamxarit dana yeesalaat diggante jaam bi ak boroomam ci lixlaas junni yoon yi muy jàng guddi ga yor kurusam bàyyi lépp ne ci lixlaas yi ngir connexion am gën a dëgër digganteem ak boroomam. waaye nga gis ni bis boobee te tamxarit da nga gisaat côté diine ji bari yaatu ca lool muy bégal njaboot tuyaaba ga ci gi ci am ba tax ñoom ñu taxaw temm yokk seeni dépense ngir seenu njaboot bég ci xeetu lekk ak wu naan. yëngatu yi ci am ci lu jëm ci al ansita ad diiniya muy yëngatu yi am ci wàllu diine ay activités yoo xam ne day jëm ci wàllu diine wax naa la junni lixlaas yi di gën a dëgëralaat relation jaam bi ak boroomam subhanahu wa taala. waaye tamit buñ xëy suba julli googu ñuy julli ngir ñaanu tamxarit tawassul ci borom bi subhanahu wa taala at mi nekk atum xéewal di atum naataangi. waaye mbokk yi noonu la Sëriñ Tuba radiallahu anhu jàngale lu am solo ci bis boobee liñ ciy def bokk na ci fukki mbir ak ñaar yu ñuy def ci bis boobu bisub tamxarit gi mooy tamxarit ba ci suba sa commencé ko nag ci guddi gi nga xamante ni ci la ñuy xéewloo taraanga yooyu ñuy terale weer wu njëkk wi ci at mi taraanga yi ñu koy terale ci fukki fan yooyu ngir feetoo ba léegi tamit victoire bi nga xamante ni mooy victoire diine jooju di diine samawiya amoon ndam ci kaw kàccoor bu rëy boobee di firawna laanatullahi alayhi. fukk ak ñaar yi nga xamante ni des na ko def ci bisub tamxarit mooy des na ko woor ndax yonent bi alayhi salaatu salaam da koo wooroon
des na ca woor. waaye salaatun des na ci julli mooy xeetu julli yooyu ñuy julli muy julli ñaanu tamxarit. silatun des na ci jokk ji mbokk seeti sa mbokk jokki ko ngir yàlla te yàlla rek tax. waaye xuslun def nañ ca sangu xeetu sangin wi ñuy wax sanginu janaaba. waaye sadaqatun danañ ci saraxe kon moo tax gis nga bi ñuy taajabun ñuy yëkkati ay sarax di leen jox. danañ ca lelli ay we waaye danañ ci tusngal ay bët. danañ ci jàng junni lixlaas. danañ ca yaatal njaboot ji. fukki mbir yi nag ak ñaar boo ci def rek am na njariñ lu cay bàyyi ko jëm ci yow mi ko def. fukki mbir yi ak ñaar loo ci def rek am na njariñ lu cay bàyyi ko jëm si ci yow. boo sangoo ci bis bi mu dàqal la mboolem feebaru ràgg. feebar boo xamante ni dalay jeexloo takk ba songoŋ loola ba ku la gis ku ne xam ni yow mii ak tawat mu ngi ci yow. sangu ci bis boobee dala koy dàqal ba loolu du dal ci sa kaw. waaye boo tusngaloo ci bis bi mu jañal la lii ñuy wax ak silmaxa ba at moomu doo ca silmaxa ndax tusngalu gi nga tusngalu ca bis boobee di tam ñarit. waaye boo yaatalee sa njaboot soppi saw cin yokk sa dépense yaatalin wa nag waxuñu ni cere rek lay doon. cere moom mag ña bu njëkk dañoo gisoon ni cere moo gënoon a nekk lu am valeur rawatina bu àndeek ndawal. loola taxoon ñu taamu woon cere ndawal ca bisu tam xarit. waaye bu ñu demee ba jamono nag jamono laaj yeneen toggin yu am valeur kon ku togg toggin woowu teewul ba léegi dundal nga bis bi ndax solo si rek mooy na njaboot gi bég. solo si mooy na njaboot gi bég. waaye soppin goowu ñuy soppi cin nag njariñ la muy jur mooy day dolli wërsëgu borom kër gi joxe woon dépense bi. day dolli wërsëgu borom kër gi joxe woon dépense bi. kon fukki mbir yooyu ak ñaar la ñuy def ci bisu tamxarit. bokkaat na ca buñ bàyyi woon iyaadatul maridi seeti ku tawat. bisu tamxarit des na ci seeti ji ku tawat te seeti ku tawat yiw gi ci ne kenn xamu nu mu toll. waaye zawru aalim danañ ci seeti ji ziyaare ji borom xam-xam. waaye masxu rasin li yatimin salim danañ ci raay bopp jirim ngir partage ak moom naqar wi nga xamante ne amee na ko ci naqaru jirim ak wiitaayu ñàkk wayjur di partage ak moom ci bis ba ngir du xalaat feet wi du ci amuk wiitaay du ci amuk xalaat ndax société bépp dañuy ànd di partage ak moom feet wi. kon lii ay mbir la yuy am ci bis ba di fukki mbir ak ñaar te boo ci def rek am na tuyaaba ju mag ju ci juddoo joo xamante ni boo ko ca defutoon doo ko ca am. waaye nag lii di sunna nag nekk sunna sun rafetlu lépp am cëslaay ci ay ahadis yu wér ci ay njariñ yoo xamante ni nekk na ci. waaye nag am na nag yu ciy xew yuy xew ci tamxarit du sunna ay biddaa yu ñaaw la aada moo ko indi te aadaat yooyu nag nekkul aadaat xasana waaye aadaat sayyi ala muy du aada yu rafet waaye aada yu ñaawlu la ci sariya. bokk na ca jaxasoo gi jigéen ñi jaxasoo ci mbedd yi ak góor ñi di yuuxaloo kàddu ga di jib bay loraale seeni dëkkandoo te dëkkandoo da nga koo ameel àq benn loraange wërta jóge ci yow jëm ci moom ndax xadis ba dafa waxoon ni bul loru waaye bul lor kenn la darara waaye wala diraaran bu loru waaye bu kenn loroo ci yow. kon yenn xew-xew yi aada la mooy mënees nañoo taajabun manifesté wu xew bi te yenn loraange yi bañ cee juddu. dugg kër jàmbur jël ci alali jàmbur romb gone goo ëpp doole noggatu lam yor duma ko ca kon yaa ngi indi loraange te yaa ngi saboote feet bi. waaye bokkaat na ci la ca bokk te dolli ko ci wala bokk luñ ci dolli te bokku ko ci mooy góor ñuy sol yére jigéen di nduru lu jigéen
te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yàlla rëbb na góor guy jigéen lu ci colin ak ci waxin ak ci jëfin. loola tax sax ñu xaraamal jigéen guy watu li fekk amul ngànt ba xaj màkka sax bu ñu demee aj màkka góor ñuy watu dan naan jigéen ñi nanu wàññi seeni kawar ngir bañ rek jigéen guy nduru lu góor. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne laxana allahu almusabbihiina min arrijali binnisaai yàlla rëbb na góor guy jigéen lu waaye laana allahu almusabbihaatu laana allahu almusabbihaati min annisaai birrijali yàlla rëbb na jigéen ñi góorlu mooy kuy nduru lu góor. te bis boobu nag bu ñëwee dañ ci gis ni xadis bii day mel dañ ko dul nafaraat góor ñu bari dañ ciy sol ay yére jigéen jigéen ña tamit ñu ci bari ca ñoom dañ ciy sol yére yu góor loolu nag bokkul ci feet wi dëpp wut ak sunnay feet wi te manifesté woon nanoo manifesté wu feet bi béggee ko def ci mbégte giñ ci soxla muy fogoo xam ne sariya gërëm na ko te nag doo ci def lu lay sariya di jame ci biir nag taajabun wala fa ko yàq tudde ko taajaboon waxi wolof la waaye baat bi dëgg-dëgg afa min hadha al hadisi taajabuuna wa tadxakuuna baat bi baatu alquran la li waraloon baatu taajabun mooy donga moo baaxoo woon bala moo regg di tamxarit bu donga reggee nag ca bisub tamxarit at mi lépp benn bis la ciy regg muy tamxarit bu reggee da daan génn nag naan yéemooti leen yéemu jot na donga reggati na ñoom ñoo moo tax taajaboon moom dañ ko wàlliyaan ci donga daara waaye donga moo daan def taajaboon waaye nag léegi société bi far wàlliyaan ci leen fekk ci leen ci loolu ñoom nag ñoo daan jël saaru wan najmi iza hawe ma dalla saaxibukum wa ma gawe di ko jàng ba agsi ci afa min hadha al hadisi taajabun ngir wane rek mbégte mi doo nga am muy regg na tey balaa reggati di déwén bu ko defee nag muy dugg ci kër yi di manifesté wu reggam googee ci bisu tamxarit waaye di waaraate ci biir waxin wi naan la ndax soxna si nagam julli nga am day ñëw di la laaj ndax julli nga gee ci waxtu wi may wax ak yow baa da nga woor suba sunna yonante bi alayhi salaatu wassalaam nagam woor nga am mel ni soxna si muy laaj dane ko waaw julli naa avant nga ñëw woor maa ngi fas yéenee woor suba ci tamñarit gi moo tax donga bi daa cay teg kon nag la di añam mooy jagat leen ko jagat fun ko jagat jëme mu ne ci àjjana ja lu tax mooy dafa def li ko war moo tax nan ko jagat fun ko jagat jëme ñu ni kon na dem ci àjjana ji ndax julli na gee fun ko jagat jëme ci àjjana ndax woor gën war a woor muy wooru sunna gi fas yéene na ko woor ci biir tamit ca lay laajar keneen ca wet ga ni ko ndax soxna si ndegam julli nga am soxna sa day mel da koy tontu ni ko déedéet mun ko ndagam woor nga am mun ko déedéet mun kon nag ab añam mooy jagat leen ko jagat ñun ko fun ko jagat jëme mu ne kon nag ca safaan ba muy sawara sa ca lay daal di tuddaale nag Abdul Jabbar dongay ñoo daan bu wax bu njëkk Abdul Jabbar bi ci société bi dugg see fekk si leen ci nag di ko wax Abdou Jàmbaar Abdou Jàmbaar mu amut Abdou Jàmbaar amut waaye Abdul Jabbar moo am jaamub yàlla bi tudd Jabbaar ndax turu Jabbaar daa bokk ci turu suñ borom yi al Jabbaarul Mutakabbir mu naan ko bu la Abdou Jabbar Njaay dikkalee fa far santale ko Njaay ndax wolof li ëpp ci li muy wax da ci far dugal Njaay ndax bari na ay jëfandiku baatam Njaay da cay am luñ cay tàbbal di ko tudde nangam Njaay waaye Abdul Jabbar booba dongayee ñu ngi ci jublu woon jaam bu mag bi yàlla yónni muy malakul mawt muy jël si ruuxu doomu aadama moom lañ jublu woon ci Abdul Jabbar kon lii ay mbir la yoo xam ne day am ca bis boobee ñu jëm te bis boo xamante ni tamit ni mu amee ci côté diine ji amee ci côté culture bi
noonu lay amee ci côté social bi nga gis ni xeetu teraanga yu bari da ciy amaale mooy teel a yekk reer bi yóbbu ci njëkke ya yekkal leen wala yóbbu ca goro ya yekkal leen ndax Sénégal ni mu tëddee ci aw askan sëy bi li ci ëpp day amaale ay njëkke ci biir yu ñuy bàyyi xel waaye amaale tamit ay goro yu ñuy bàyyiwaale xel di leen séddaale seeni cër ci sëy bi moo tax bu xew yooyu ñëwee dañ ci daan profito di leen defal ay taraanga muy taraangay njëkke ak taraangay goro ngir rek lépp mën a tegu ci aw yoon kon feet gaa ngoog nekk feet gu am solo goo xamante ni feet wu ni feetoo at mu beesum l'islam waaye feetu gu nuy feetoo victoire bi nga xamante ni yonent yàlla Muusa amoon na ko ci kaw Firawna wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.